ban TikTok ngay wax TikTok italien yi ngay wax wala TikTok espagnol yi xam naa du TikTok sénégalais yi de ndax TikTok sénégalais bi moom xanaa loo gàtt dégg-dégg xam ne Sonkoy borom nga jàmb sa kanam gi noonu toog mel ni ku jógee salon ma jàmbal jaay gis nga yaay ju baax bëccëg lay dox nit ñi di ko gis yaay ju baax du dox guddi mu xaj yi di ko baw yaay ju baax bu daan gis ay doom yu jote même bu dul ay doomam sax nekk doomi keneen mu leer leen ne ñii dañoo nar a am problème yaay ju baax day sol ay dàllam balay tëdd ci lal dina fexe ba ñuy nekkaat ci jàmm waaye yaay ju jooy téeméeri rongoñ fekkee téeméeri at gouverner ci téeméeri réew wàcc ci téeméeri aéroport xam lu bari nag nga jàmbo noonu toog. gars yi problème yi ñu ngay démarré diggante Mimi Touré ak Abdourahmane Diouf waaye ñoo xam nag suñu yónneeku ci ñun parce que kenn ki gis na ni kenn ki da koo tayle kenn ki gis na ni kenn ki da koo tayle parce que da koo dugal ci mbir yi ba mu dugg mu rocceeku bàyyeeku mbir yi waaye ba tey du tax ñun ñu ni Mimi wala ñu ni Abdourahmane déedéet ñoom ñaar ñëpp ca mbalit ma parce que ñun Sonko la ak Diomaye la ñu wax ñaar ñooñu ñoo ñu intéressé waaw ñaar ñooñu ñoo ñu intéressé yéen naa nag seen i mbir seen i xuloog seen i jaxasoo yéen a xam ak yéen a xam ñun suñu yoon nekku ci léegi lii nag dafay gën a wane ni ginnaaw échec bu ñu échec ñoom ñaar bu ñu réussiroon ni muy neexee ci ñoom ñaar ñu ànd bi ñu échecee noonu lay indee féewaloo seen diggante moo tax fi mu ne nii problème ya démarré na ci seen diggante démarré na de parce que li tax mooy kenn ki njortu na ni gis na ni kenn ki da koo tayle waaw parce que da koo dugal ba mu dugg mu rocceeku ba koo bàyyi waaye doo la fa bàyyi parce que yéen ñëpp ay génnandoo parce que yàq leen tax a jug defar taxu leen a jug te ñun duñu xeex ba yegg si fii di nangu ñaar ñu koy yàqal wala ñett wala ma sàmba wala ma demba loolu moom mooy dëgg. gars yi maa lay bëggee leen ziar ab patriote moom xam nga lan lenn képp la ñu xaar ci moom dëgër këng patriote da ngay dëgër këng wax mel xeere ak moom jaaru buso patriote du ko yërëmtalu du koy toog naan da ngay stressé woog non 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 patriote mooy koo xamante ni da ngay problème lu mu garaaw garaaw bu ñëwee da nga affronté parce que maam jaaru buso xam nga lu waral loolu ñun dañoo ànd ak koo xamante ni mës sam defet Ousmane Sonko ndam rek ba mu dalee ne ci langue politique ba léegi ba ko Sénégalais xam ba léegi li may wax seet leen na comme neex ma ngaa weddi mais doo fa teg dara kenn mës am ndam ci kaw Ousmane Sonko lépp lu mës a dem mës a dugg tamit ndam la ci am ko ànd ak kooku nag waroo yërëmtalu waroo layam waroo baisser les bras gën a jàppaat ci Seydina Ousmane gën faa tegaat jeexal parce que maam Thierno Ibrahima daawal daanu yii di wax ni ñëpp Ousmane Sonko li ko réew mi jaral kenn la ko jaralul suñu bët lañ yor di xool policier boo fi gis pour mu dajale booloo day jëkkat xaaye teg ci taabal ji jël jox gars yi pancarte ñi jox la day tiis ñu jox la 5 000 dugal la ci ay carte Ousmane Sonko moom ñëw ci wàllu politique woote nit ñi jël seen alal seen ñàkk def ci borom bu ñi bi ñooy paas seen bopp ci bi ngay sol yaa koy jënd sa bopp cotiser loolooy bëgg sa réew googu ñu nekkoon nag ñun ñëpp taxaw ñu ne dañuy jóg pour réew mi baax bu doon mat 100 ans tamit ñun ñëpp nañu gën a taxawaat gën a takkaat suñuy seen dit pour que Sénégal gën a baax lu ñu am baax na bu baaxee ñu téye lépp lu ñëw mu leer ñu lii nii am na lu ñu war a lijjantiwaat ñu lijjanti ko bam lijjanti bam ne kocc ñu jël loolu téye ba nag wëri jiwaat leneen képp ba réew mi di baax nag bàcc suñu waar ba niñ fiy jógee suñu doom ak suñu sët bu ñëwee nekkaat ci loolu nañ gën a feddaliwaat suñu kóllëre ci Ousmane Sonko tegaat fa jeexal tàkk te ne tekk dégg ko te ñëpp waajal incha allah le 28 grand théâtre yàlla na yàlla def ci réew mi jàmm patriote yi ndam rek ba bu soobee yàlla barke maam jaar bu su borom rawaan ndam képp Ousmane nag képp ku mas a jëflanteel ku ne looy ñaaw jógee ci ñoom ci moom xëy na ci yow lay jógee lii moom mooy li yàlla dox mas a jëflanteel rafet na kullu kuy patriote ma ne lekk leen ba suur naan ba mandi tëdd nelaw dallo dal jàmm barke alxuraanu karim ndam rek la ñu am loolu mooy li fi nekk amul yërëm tëlu ga layam non yooyu amu fi Ousmane Sonko waxoon na ko ca jamonoy résistance ba nee na soxlawuñ ay koy ab jooykat wala koy non dëgër taxaw parce que sa noonu yaa ngi taxaw waxoon naa leen bu yàgg ne leen opposition bi dee nañ politiquement benn bul dong lañ mën a jaar mooy gis niñ ñun patriote yi jàpp ne xëy na dañoo diviser ñun suñu biir te li ma leen war a wax firnde bi leer naa gis ngeen leen chaque jour ña deewoon politiquement bi toll ñoo ngi mel ni commencé judduwaat ku ne li poste Diomaye ba koo téye sànni ngeen ko ñun liggéeyul leen liggéey ba noppi jox jekk mel ne sàmm sukum ngay mu tëdd fee ñu liggéey pare jox la ko ne la kaay toog nga dundee yéen opposition bi képp ku yaakaar loolu yaa ngi nax sa bopp comprendre nga yéen après ngeen comprendre moo tax képp kuy patriote li may wax nii ku ciy wax doo ci wax na nga xam noo ciy waxee bu ci xababal
ñoom nag bàyyi leen ñoom opposition bi ñu xaababal ci coow li gàccaa leen ci nar a dañ nar a fekk te je vous parle en connaissance de cause may leen sometime rek kenn may tànk les bons naan dang dër sali yàlla defal jàmm Seydina Ousmane